dikkati naa rayante gi ci réew mi mbaa dina jur jàmm. Tribune yéene kaay daal di may xamal ne juróom-ñett ci doomu aadama daal di nañ leen di faat ci benn ci weer ci réew mi ñett nag ñu daal di leen di faat ci diirub ñetti fan aljuma faat nañu samedi moom ñu daal di faat ñaar ci réew mi yéene kaay des média bi dema ci aljuma ji la ñu daal di faatu Kiné Gaye ca fa muy liggéeye lañ ko fekk daal di koy faat ci anam woo xam ne ñaaw na ba jéggi dayoo yéene kaay bi dañu ne déetawaay ci gaawu gii benn mbër bu doon bëre seexam daal di faat beneen xale bu góor bu am fukki at ak juróom-ñett bés bi yéene kaay ne ma ca jàmm gën mbër mi ak seexam yépp la ñu boole daal di jàpp ca diiwaanu Wakaam xale bu góor ñu faat ko fa waaye ko faatu laataa moo dem daal di nay waxtu lu ko faat ca Maroc Fatoumata Baldé mii jëkkëram daal di koy jamat ay paak ba mu faatu Tribune yéene kaay ne waa réew mi léegi fu ñu jëm ndax nag faat yi ci ëpp duy agression ñi nga xam ñoo lay faat yéene kaay des média bi ne mag faatu Kiné Gaye mii kam mu doon liggéeyandool di xaasim ba moo ko daal di faat xaasim daal di jël Kiné Gaye daal di rendi paaka ba nga xam ni moom la ko daal di faatee ñu daal di koy fekk ci appartement moom xaasim Tribune ne ma xaasim nag nekkoon superviseur bu Kiné Gaye soxla woon xaalis moo tax mu faat ci anam wu ñaaw wii soxna si L'Observateur ne ma kaay fanweeri jam-jam ak juróom-ñaar moom la xaasim mii daal di jam Kiné Gaye moom xaasim ba ko enquêteurs yi laajee daf ne leen dama koo njëkk jam ci tànk bi ba mu tàmbalee yuuxu nag ca laa jël paaka ba tàmbali ko koo jam ci biir ca laay continuer taxawatuma di jam ba mu sedd guy yéeni kaay bi ne ma moo taxit jam-jam yi mat na fanweer ak juróom-ñaar gannaaw ba mu ko faatee moom xaasim dafa daal di daw këram soppi ay yéreem daal di dellusiwaat ci biir nit ñi nag daal di jaxasoog ñoom bés bi yéeni kaay ne ma xaasim kay dafa sax daal di daanu ay yësi ne dafa xëm ci faat gu ñaaw gi ñuy def Kiné ndeke yoo moo ko def L'Observateur ne ma soxnaam de moo ko tongtongal ne ko nag di nga ngénte sama doom ci nii mbaa ci naa fekk nañu xaalis ba këram waaye itam fekk nañu armée ba mu faatee Kiné Gaye këram réew mi day kenn nelawatul ba yandoor ki ñu ci war a jàppale du kenn ku dul nguurug Sénégal waaye nag dafa mel ni daf ñoo fàtte moom nguur gi demal palais sañoo faa laalu mur te gendarme laalu la demal ma nag ci édifice yi foofee dañ leen di protéger ba mar day taali waaye askan wi moom kenn sàmmuñu tiitaange nekk ci dënn yi njàqare nekk ci bopp yi kenn xamatul looy def ndax saasu na yaa ngi njort ñu daal sa kaw ñu daal di lay faat ay citoyen nag daal di taxaw nekku leen ko rembax ñu timbax la ko léegi door fayu la ñu jël di jàpp agresseurs yi di dóor ak di gaañ ba maar day taale te kun ci jàpp yóbbu la kaso te waxtu woowu ñu war a sàmm ñag ñuy seetaan l'indépendant ne ma askan yi mer nañu de mer nañ ba futu te nguur gi waxu si l'évidence yéeni kaay ne ma Bougane Gueye Dany yi de daal dinay mer ba futu ci nag ni ñu toñalee listam bi daal di koy yóbbu àddo te fekk liste ba dara nekku ca yéeni kaay bi xamal ma ne daal dinay weccoo xalaat ak waa FRAPP ak waa ñoo lànk ak waa jàmmi réew mi Ligue sénégalaise des droits humains ak Africa Jom ak waa RADDHO Bougane fu mu fa dem nag daal dina fay wili pande ba mar day taali Macky Sall wane fa nag ay mbootuk direction générale des élections waaye tam sañ-sañ gi mu am ci daal di dàq ay liste yoo xam ne mën nañu bokk lépp nag lépp ci càkkute fu président Macky Sall Tribune yéene kaay ne ma àllul tindey daal dinay xam le ni parrain yi nga xam ne invalidé nañ ko gëm sa bopp ay électeurs la yoo xam ne am nañu existé nañu l'info yéene kaay mel ni ku naan maan jëfug maa tey la de moo tax comité juridique bu gëm sa bopp nag daal dinañuy dem ca xeex ba fas yéene nag jaamaarloo ak président Macky Sall Tribune yéene kaay mel ni ku naan maan moom président Macky Sall sax akub listam naru ñoo bokk ci yile élection ndax nag moo Yewwi Askan Wi mburu foofu ko farine ñoom ñaar ñëpp ne dañoo daal di fóote ci élection yi laas yéene kaay xamal ma ne niki Benno Bokk Yaakaar day Yewwi Askan Wi moom it soo moytul listam bi dinañ ko kale ci élection législative yi critique yéene kaay ne ma soree wuñu de moom Benno Bokk Yaakaar ak Yewwi Askan Wi daanaka nag loi bi buy dal ci ñoom ñaar ñëpp la war a dal Aar Sénégal day ma ngay sàkku nag loi bi ñu daal di koy doxalee na mu waree Alioune Tine na déet chaos démocratique lay andi ci réew mi de l'enquête quotidien ne soowee système électoral bu réewum Sénégal day daal dinay jot saa si tembe ay menace nag moo daal di taxaw ci Yewwi Askan Wi ak Benno Bokk Yaakaar te seen liste bii buñ ko dàqee mën na andi nag jiixi jaaxa ci réew mi Tribune yéene kaay ne moo ne day conseil constitutionnel tey jii nag lay dugg ci taarix ba faaw mbaa mu génn ci tey nag lay xam nag liste yi nu recalé te ñu dugaloo ni recours naka lay demee Sud Quotidien xamal ma ni sept sages yi day tey jii nii la ñuy wax dëgg nag Aliou Tine bu Africa Jom Center ne conseil constitutionnel daal li ko war saa si tembe mooy mu daal di calmer jeu bi rek bal à terre gaa yëpp bokk ci élection yi expert électoral bii di Ndiaga Sylla la mu xamle mooy na ñëpp bokk nan sa mbaxaat ñëpp ci langu politique gi ci géew gi gaa yi dem élection ñu xool ku mën sa morom Thierno Bocoum bu Aar Sénégal xamle ni loi ba kay lu mu métti nañ ko appliqué ci ñoom rek képp koo xam ni respecté woo la loi ba wax nañu tàbbal sa liste géej forum du justiciable ne na yoon def liggéeyam mooy dëgg ku war a toog ku war a dem vox populi daal di may xamal ne Benno Bokk Yaakaar ci boppam ñoo tax ba liste nationale bu Yewwi Askan Wi nar a invalide ndax Sonko ak ñamu àndal dañoo jël benn militante bu pur daal di koy dugal ci suppléant daal di koy remplacer waat ci majoritaire ba moo tax it Mimi nee na ko bàyyi tonton Sonko ci boppam daal di xamle nii lii du jur jàmm ci liste Yewwi Askan Wi waaye gaa yu yow yi nag ña ngay xamle ni coow li mooy la leen dal mënta tax Yewwi Askan Wi mën a bañ a bokk ci élection le quotidien ne Yewwi Askan Wi ak Benno Bokk Yaakaar
Dakar de ku ne ma ngay tam sa liste morom nag ne mënta bokk ci les élections Vox Populi ne ma waa Aar Sénégal de ñoom la ñu xamle leer na nee na duñu nangu combine bëri duñu nangu baara yëgoo nag ku ne nag ci Benno Bokk Yaakaar ak Yewwi Askan Wi dem lali basang toog xaar élection yi ni muy mujjee ndax duñu bokk source aane ma moo ne day waa Yewwi Askan Wi seeni juriste ci boppam xamle nañ ni seen liste bi buñ toppee article L 173 alinéa bu mujj ba mën naa tax seen liste bi bokk ndax nag dañu ne ku bokk ci proportionnel bokk ci départemental sa liste mën nañ ko tàbbil géej waaye proportionnel ak majoritaire loi bi prévoiru ca lenn Vox Populi ne ma waa Aar Sénégal day nee nañ waa Yewwi Askan Wi duñu bokk ci yile élection le quotidien ne ma Mamadou Lamine Massaly de daal dinay xamle ni nañu appliquer loi bi ba képp koo xam ne àndoo ci yoon doo bokk ci yile élection direct news ne ma ab parti bu yeeste la daal di taxawal moom Mamadou Lamine Massaly waxtu wa ñuy sóoraale ñuy bokk ak ñu dul bokk le mandat yéeni kaay ne ma gaa yi moom ña ngay transhumé ci gaawu gii rek Moustapha Junior Thiam mi nga xam ne responsable AFP la woon génnoon deuxième ci élection locale yi ca wàkku nguuna am lu ëpp nag ñaari téeméer ci baat moom moo dem S2D bu yoonu naataange Moustapha Junior Thiam daal di fekki Souleymane Ndiaye moom Moustapha ànd ko délégation bu takku lool dem fekki Souleymane Ndiaye ngir ñu ànd bokk liggéey ba l'info yéeni kaay ne ma boobu day président Macky Sall ma ngay boole Sénégal ak Allemagne ngir nag ñu daal di boole seenu doole xeex wàllub énergie ak lu mën a xew tribune yéeni kaay ne bu leen fàttani day réewum Sénégal ñi ngi faatug bakkan yaa ngi rot ba mar day taali Dakar Times ne lu mu rot day bu leen fàttani gaa yi taluñu ñu nag gaa yi taluñu saa si tembe lu dul assemblée nationale yéeni kaay bi ne ma atub 2017 jàpp atub 2022 député yi lekk nañu lu ëpp juróom-ñett fukk ak juróom ciy milliards yéeni kaay bi daal di may xamal ne loo ci mënti déggit politiciens yi mburu foofu ko farine la ñuy xeex nag seen bopp dong la saa si tembe xeex bi mooy nekk député ci assemblée nationale xeex bi moom moo di seen kaaraange bopp waaye tam seen poosu bopp seen amu bopp politiciens yi ci boppam yéene kaay bi ne ma pare nañ ngir lépp ngir am la ñu bëgg te am la ñu bëgg jaral na leen lu ne bu dee taal réewum Sénégal la ñuy jaar ngir am lu ñu bëgg politiciens jaral na leen ko Dakar Times nay waxtu woowu sénégalais yi day sonn goo xam ne maar day taali sénégalais yi xiif nañu sénégalais yi mar nañu sénégalais yi ñàkk nañu kaaraange sénégalais yi ñàkk nañu lu ñu dundee sénégalais yi amatuñu courant gu doy gu ñu jëfandikoo sénégalais yi amuñu ndox mu doy mu ñu jëfandikoo sénégalais yi ñu ngi leen di faat suba ngoon guddeeg bëccëg tiitaange ak xiif amuñu fu nu fajoo loolu lépp dajaloon si ñoom waxtu woowu kenn waxu ci la leen yitteel mooy assemblée nationale ak député yéen fa mën a am waxtu woowu fàtte nañu sénégalais yi fàtte seenu coono tal seenu bopp tal seenu am waaye tam falu ga ñu mën a falu ngir nekki député tey nag Dakar Times ne yeewoo war askan wi de yeewu ci jafe-jafe yu métti yu ñuy dund te kenn waxu ci waxtu woowu nag fàtte gi nekk ci liste bii dina jàll am du jàll yéeni kaay bi ne ma ku yeewul ren de gannaaw législative yi ngay yeewu kon ñu yendoog jàmm dikkati naa combine day la Bougane Gueye Dany di bañ ci mim réew tribune yéene kaay daal di may xamal ne ñoom waa gëm sa bopp day daal di nañuy interpeller nag conseil constitutionnel xamal ko ni nag loi bi ci boppam dafa war a dal ci kaw Benno Bokk Yaakaar seen liste bi ci boppam moo war ta bokk ci les élections législatives Bougane daal di xam ne ni la ñuy bañ kay ñun waa gëm sa bopp mooy ab combine fii ci réewum Sénégal ak fi réew mi tollu yéene kaay bi xamal ma ne Bougane ne leen dañoo am ci sunu kanam ay bandi yoo xam ni maar day taali te ñoo xam ne nag jaral na leen lu ne ngir seen liste yi daal di jàll ci élections législatives yi conseil constitutionnel nag ma nga ca tëgg ma nga ca nag ca pexe yi nga xam ne war na mën a tax liste Benno Bokk Yaakaar yi daal di bokk ci élection yi te warta am warta nekk ndax matlewunu ndax dañoo jalgati benn ca parrainage ba ñaareel ba ca parité ba Bougane ne combat bi nag du yem sax ci élection législative yi waaye nag ngir ñu mën a matale combat Macky Sall ngir mu bañ a am ñetteel bi mandat dañ koy jaare ci élection législative yi jalgati ci boppam lañu war a bañ a nangu mu am ci réew mi buñ ko nangulee Macky Sall mu jàll nii daanaka mooy bàyyil nañ ko rek mu am troisième mandat ndax Macky nag dina takk buum si suñu baat di watat yóbbu nu ba ci ñetteel bi mandat fàqat nu jëm ca kaw tàggat nu ci suuf am ndam ci suñu kaw nekkaat président de la république Bougane ne bañal troisième mandat Macky Sall bi day moo war a doon suñu yitte critique yéene kaay daal di may xamal ne moom Bougane Gueye Dany kay daal dinay jële combat bi fii ci Sénégal daal di ko yóbbu sax faf ca bitim réew Bougane kalaame na ambassade yi nga xam ne ñoo ngi ci réew mi ngir Macky Sall bañ a bokk ci élection yi waaye tam ña nga xam ne ay candidature yu sérieuse lañu mu xam ne mën nañ ko andil jafe-jafe ndax nañu def ca local ba mu kale leen ba duñu bokk ci les élections yéene kaay bi ne ma Bougane kalaame dina ambassade bu Allemagne ambassade bu France ambassade bu États-Unis Union européenne ak USAID 24 heures yéene kaay ne ma Bougane Gueye Dany kay dafa dem kalaame ji Macky Sall ca tubaab ya yàq ko fa keteme nag yàq ko ba mar day taali rax ci dolli turbine yéene kaay naan leen nag Benno Bokk Yaakaar warta bokk ci les élections Sud Quotidien mel ni ku naan maan conseil constitutionnel dafa mel ni luñ ko jiñ mooma ndax nag lañ leen santoon ñoom sept sages yi ngir ñu daal di dëggal nag liste yi nga xam ne kalaame ji nañ goon xool ndax daañu bokk ci les élections am déet jalgati nañ ko yéene
kaay bi daal di may xamal ne conseil constitutionnel ci boppam dem na yat wa seen kaw la dal gaaya nag ña ngi leen di yàq keteme te lu leen waxal ñooma ndax nag dat ba nu joxe woon ngir ñu war caa mën a atte nit yi xamal nag ñu war a bokk ak ña warta bokk passé na professeur Ngouda Mboup bu UCAD daal di xam le ni conseil constitutionnel ci boppam délai ba nga xam ne yoon da ko koo mayoon délai boobu sax da ko faf dépassé laaj ba kay mooy ndax élection yii dana am ci jàmm Vox Populi jox ma kàddu Amadou Gueye bu UNIS mu xam le ni dina am de waaye Benno Bokk Yaakaar ak Yewwi Askan Wi ci boppam ñoo warta bokk ci les élections bu ñu bokkee rek dogaluk arrangement la Amadou ne conseil constitutionnel nag jox nañ ko ab chance ngir mu daal di yeesalaat boppam méngoowaat ak jamono def nag la nga xam ne moom la ko yoon sant le témoin yéene kaay ne ma laataa conseil constitutionnel day di dëggal ñan ñoo war a bokk ci élection yi am détention yi moom mi ngi yéeg Yewwi Askan Wi moom daal di xam le ni daañu bokk ci élection yi ci nii mbaa ci nee rek te fépp ci réewum Sénégal la ñuy bokk ci les élections yéene kaay bi ne ma waxtu woo président Macky Sall ma nga mere bu futu Aminata Touré ak ñamu àndal ci liste yi nga xam ne andi dañ ko jiixi jaaxa Benno Bokk Yaakaar ba gaa yi nag taxaw di dagaat ne Benno Bokk Yaakaar du bokk le témoin ne ma bugaan moom ma nga ca bitim réew xeex bi daal dina ko yóbbu international nee na lenn moo mën a am jàmm am liste Benno bi du bokk Vox Populi ne ma ci liste Yewwi Askan Wi ñu ne du bokk gaa ya day ña ngay radicalisé wu Sonko moom ma nga fa jaare di rebelle wu l'info yéen kaay ne ma Yewwi Askan Wi kay guerre ci boppam la ñuy waajal seen diggante nguur gi nee ñu nag 2 poids 2 mesures yi leen dul nangu lañ leen bañal nangul ko Benno Bokk Yaakaar duñ ko nangu ci mim réew yéen kaay bi ne ma Déthié Fall moom dafa budee direction générale des élections daal di leen di jiiñ ne ab administration lañ boo xam ne dañoo bëgg nag taxawee place conseil constitutionnel duñu ko nangu Khalifa Ababacar Sall ne damaa bëgg sénégalais xam ni direction générale des élections la ko waroon ci liggéey ci liste yi defu ko ay fonctionnaires yu ministère de l'intérieur lañ yoo xam ne dañu am ak parparloo ndax nag mun ñoo nangu ñu daal di jël yet wi teg ko ci kaw Yewwi Askan Wi nga xam ne lu mu defoon ci erreur taxaw na ngir réparer ko Benno Bokk Yaakaar ma nanguwul sax ab erreur am waxuma laak di ko réparer ñu ne ko moo na ci dëgg Khalifa Ababacar Sall ne lii du jàll tey du jàllu ëllëg te bu kenn taxaw nag di ñu artu bëggu ñoo bett kenn nag naku na jëli responsabilité am source a daal di may xamal ne lii xeeñ ci réewum Sénégal day neexul lii xeeñ ci réew mi laa ne ab kawo lay daal di nuróol ndax nag gaay yi Yewwi Askan Wi ña nga bëgg taal réew mi yéeni kaay bi ne ma Ousmane Sonko dàqul jëli Macky Sall ca palais ba buñ ko jiñee insurrection moo tay gannaawam bandang Khalifa Ababacar Sall ne lépp loo gis nag dafa amuk limite ñoo ngi woo militants yi ak patriotes yi fii ak àllarba ñu amal assemblée générale xool nag ban taxawaay la ñuy taxawee Cheikh Tidiane Youm ne nañuy taxawee kay yomb na bu dee conseil constitutionnel dafa ne liste Yewwi Askan Wi du bokk ñoom it daañu leen xamal ni du ngeen bokkati ci réew mi l'observateur ne moom Ousmane Sonko kay mi ngi woo 200 junni manifestant lu mu gaaw na nu ñëw fii ci Ndakaaru luñ ko waxal ni ko moo ko wax ci woote insurrection ci réew mi Ousmane Sonko ne maa ko wax ndax Macky Sall mi weñ loxoom dafa jot Abdou Karim Fofana ci yéene kaay bi xam le ni moom Ousmane Sonko ak waa Yewwi Askan Wi la ñu bëgg saa si tembe mooy taal réew mi ngir nag mën a dëggal la nga xam ne jalgati nañ ko te mu yëfu cuune te ñu def ko wax ji ñu wax ko te faatu mooy waa Yewwi Askan Wi ci boppam ñoo bëggul dem élection laas yéene kaay mel ni ko naan maan waa Benno Bokk Yaakaar day seen ginnaaw bandang gaa yi ci boppam ñoo ànd ak président Macky Sall ci investiture yi l'exclusive yéene kaay ne ko déet xanaa kay da nga déggul tamante yi nga xam ne mi ngi am ci seen biir ca benn pegg directeur général bu CDC ma ngay dal ca kaw Farba Ngom Ndiagne Diop ñu investir ko ca Bambilor soxna yi d'accord jaari seen soxna yi ne du ci dal te soxna yi ne lépp loo xam ne dal na ci kaw Bambilor gaa yi boycotté nañu xam ni président Macky Sall moo ko waral moom jaari jéen ci boppam ne soxna yooyee ay ruubekat lan ay merkat lañu direct news ne ma moom Benno Bokk Yaakaar jarul sax nag ñuy wuti adversaire ndax nag ña leen di xas ña ngi seenug biir xoolal moom Moustapha Diakhaté mi nga xam ne juróomi at a ngi nii keteme lay wéy di yekk Benno Bokk Yaakaar demoon na bay xamle sax ni APR mi fans club la boo xam ne nuruwul ab parti politique laaj ba mooy ndax Moustapha Diakhaté nag bëggul fekki Ousmane Sonko di xaar nag mbir mi gën a xeeñ naqari mu daw làqu ji ca ginnaaw opposition bi l'évidence yéen kaay na ma kenn ëppul problème ci réew mi Antoine Félix Diome ministre de l'intérieur day ku ko ëpp jafe-jafe ci réew mi gisuma ko yéen kaay bi daal dina ma nga ca coowal élection ya ñu ne déeta waaye Antoine Félix Diome nekk ci jafe-jafe kaaraange ci réew mi le vrai journal ne ma balaa ngay sori xamal ne nag boo moytuwul mburu dina yokkooti ci réew mi ndax nag bile moo tàmbalee ñàkk ci réew mi ndax bor boo xam ne nee ñu ko fii andi nguur gi da leen ko yoreel l'évidence yéen kaay ne ma bul fàtte ni Antoine moo ëpp jafe-jafe ci réew mi de turbine yéen kaay ne ma Antoine kay ci ñàkkub kaaraange gi daal dinay xamle nag nguurug Sénégal dootul may benn porox ndolo def katu ñaawteef ñu koy def ci réew mi ramasse ak tëj kaso Antoine ne kun ci jàpp sa musiba ñeel na la l'enquête ko de jeene ko Antoine ñu xamal la ni Sénégal day ñemeetu ñoo wax ndax dañuy faat suñuy bakkan loo ci mënti dégg yéen kaay bi xamal ma ne violence gi waaye tam càcc gi ñuy càcc askan wi daal dina yokku ci réew mi libération yéen kaay ne ma xaasim ba moom ni ki ëllëg lañ ko war a defeere te ma nga jëm tout droit ca perpète nag wane woog tiitaroo ko faat soxna soo xam ne ñëpp nangu na ni royukaay la woon libération yéen kaay daal di may xamal ne ñaawteef gi day ku foog ni jeex na ci réew mi soriyaantoo na ko ab
ab xale bu am ñeenti at moom la tàntam lakk ak dawlin gu tàng ba maar day taali ñu doon nag nëppal réew mi ko dajeene ma Antoine Félix Diome mi ngi ci saafara yi nee na képp koo xam ne tiit nga ci sab sécurité jàpp ne fa nga nekk saa si tembe musiba mën na la faa dal composel 1 2 3 gars yi daañu la wuy daañu la wàllu si yendu leen ak jàmm. Katina gëm sa bopp day boo moytul du bokk ci les élections législatives le quotidien moom ma ko xamal tribune yéen a kaay daal di may xamal ne dàq bi ñu dàq listam boobee di gëm sa bopp Bougane de yekk na ci keteme conseil constitutionnel jàpp na ni nag 7 sages yi li ñu nekkee ab mascarade la lii ab théâtre la toppet ci bii teg ci bee benn ko rajax moo am ci conseil constitutionnel may ñii chance ñu jàll ña ca des nag ñu kale leen ngir wàllu politique Macky nag ña mu war a àndal ña nga xam ne dëgg-dëgg xam na ni ñii ñeme na leen ragal yi mu war a àndal ci élection yi day Macky Sall xam na leen Bougane Gueye danay wax ci yéene kaay bi de nee na nag dafa daal di wàññi doole opposition bi jël ñenn ñoo xam ne xam nañ ne mën nañ andil doole andil ko jafe-jafe Macky Sall daal di leen di feggee ne yéene kaay bi des médias bi xamal ma ay kàddu Bougane muy wax ne Macky Sall moo gën a xam ñan lay àndal ci élection yi waajoon na ko te xam na ko te loolee la fas yéene amal Bougane ne terewul nag lañ ci gi nu jàppal Macky Sall day kenn mënta wax ba duñ ko yàbbil jaamaarloo ak régime Macky Sall bii day moom laa nar mag waa gëm sa bopp bayub sarax bi la nguur gi bëgg a def Bougane Gueye Dany te duñu ko nangu le quotidien naan maan loo ci mënti déggit ñoom conseil constitutionnel day daal dinañuy nangu nag ay dossier yeewi askan wi ak Benno Bokk Yaakaar aar Sénégal ne lii bu dul baara yegoo lu mu l'enquête quotidien daal di may xamal ne sage yi kay jël nañu ab décision bu sage moom conseil ba daal di wax la ñu bëgg yeewi askan wi ak Benno Bokk Yaakaar daal di kale nag gëm sa bopp daal di kale ànd nawle daal di kale ànd jëf daal di kale nasru daal di kale jàmmi gox yi Alioune Tine bu Africa Jom Centenaire dogalu conseil constitutionnel boobu day ñu ngi koy rafetlu ndax lii mën na andiwaat jàmm ci réew mi te nag def nañu dëgg Bougane Gueye Dany ci turbine yéen a kaay ne defuñu dëgg day lii ñu nekkee du dëgg ak kàcc la Bougane ne conseil constitutionnel dogal yi mu daal di jël sunu kaw soriyantoon ak dëgg ay kàcc la ndax nag mënta jël ay liste daal di leen di kale ci base ñu ngeen fi andi duñu ay électeurs ñu wan leen carrément ne leen ay électeurs la ndax nag bu ñuy seet taayu nit ki la ñuy seet ak numéro te numéro yi nekk ci pièce yi moom moo nekk ci parrainage bi mënuñu ñoo wax nag nañu ñii bokk nu ci liste électorale bi te ñu andi leen ay carte d'identité yoo xam ne ànd naag ay numéro d'électeur kon bu ñu taxawee nit ñu andi duñu ay électeur ñu ngi ñuy tooñ te it la ñu wax dara du ci dëgg loo ci mën ci dégg Sud Quotidien mag may xamal ne ñoom 7 sages yi day daal dina ñuy sauver Benno daal di sauver yeewi askan wi ngir nag ñu mën a bokk ci élection législative yi moom yeewi askan wi ci boppam xamal nañ ko ne mën ngaa andi ay coppite ci liste bi nga xam ne nee ñu àndul ak parité daar bi ci la Déthié Fall dem soppi tur yi andiwaat beneen jigéen ak beneen góor Benno Bokk Yaakaar ne moom ma ngi seetaan rek gis na waaye waxagul Alioune Tine Seydi Gassama ak Ndiaga Sylla di rafet lu boobu la dogal l'observateur ni dëgg ji mooy yeewi askan wi la nga xam ne moom lañ ko waroon téyee loolee loi bi dafa amul lenn lum ci wax vide juridique bii moo tax nag waaye yeewi askan wi mën a am sañ-sañu soppi waat seen liste boobee terewul nag coow li jeexagul sor yoona lool ak luy jeex sax ndax waa Benno Bokk Yaakaar nag seen liste bi nga xam ne national la te ñu ne mënta bokk ci élection yi des na waaye yeewi askan wi seen liste nationale bi ñu ne dafa am contentieux des na kon nag weñ ngaa nga desee ca mbànj xaan nga ca direction générale des élections ak yooyu les listes laas yéen kaay daal di may xamal ne ñoom 7 sages yi kay dañoo daal di delloo buum ca mboy ga delloo waat mbir yi fa nga xam ni fa la nekkoon maanaam nag ku ci nekk jël nañ sa dossier war koo saytu waat war a waxaat nag lan moo ci nekk daañu dem élection am déet daañu ko xam te du yàgg loo ci mënti dégg droit daal la conseil constitutionnel wax Dakar Times daal di may xamal ne gars yi ŋàññoon nañu lool conseil constitutionnel waaye gannaaw liste yeewi askan wi nga xam ne dañu ne woon nguur gi mooy contrôler conseil ba te bu doon contrôler liste bi du jàll kon nag gars yi mën nañu am yaakaar ci sunu conseil bi Walf Quotidien déet mbaa muy ab ndëgg sërëx boo xam ne dañ koo tegal gars yi te xamuñu validé nañ liste yeewi askan wi ci Ndakaaru waaye nag ndax du cadeau boo xam ne gars yi def nañ ci matt fel ak weñ ba mar day taali yéene kaay bi ne ma lii raam ci ñag wi la jëm te bés bu fa sampep kër du baax gars yi nag ñi ngi bëgg di kontaan di tàccu ci dogal gi nga xam ne conseil constitutionnel jël na ko waaye nag mën naa ubbi yeneen buntu de ba ci ñetteel bi mandat ngir président Macky Sall ndax nag tey jii boo tàccoo conseil bi bu ëllëgee bu daganalee Macky Sall ñetteel bi mandat mbaa di nga tàccu vox populi ne ma Mimi Touré day amul lu mu yàkkul Ousmane Sonko ci li nga xam ne nag wax na ko ci ne xale yi nañ génn ci mbedd mi Mimi Touré ne li leer ba leer mooy fii kenn du fi marche dal gi am ci réew mi kenn duñu ko xañ ndax nag réew mi ñoo ko moom te daañu ko défendre Walf Quotidien ne ma ndaje lii nga xam ne ca la Mimi Touré doon yëkkati kàddu gi cib tasaaroo la daal di mujjee dañu faa xeex ñoom waa Benno Bokk Yaakaar ba mar day taali booba la Soleil yéene kaay di ma xamal ne moom Macky Sall day ma ngay wax nees def ba continent Afrique bii daal di jëm kanam Tribune yéene kaay ne ma bu mu fàtte moom
Macky Sall yi ni jàngalekat yi nag daal dinañuy taxawal seen 11e plan d'action fas yéene nag daal di soobuwaat ci grève yi gannaaw bi nga xam ne ñoom jàngalekat yi nguur gi lam leen digoon ci yokk salaire ak yeneen defu ko ba tey France daal di xiddeem fu nu jëm ci ñàkkub kaaraange ci réew mi turbine yéene kaay ne ma ab xale bu jigéen bu jàngi woon daal dinañ koy këf ca Kër Massar moom Xaasim ba ñu daal di koy yóbbuwaat ca fa mu defe woon ñaawteef ga ca Pikine gaa yi daal di koy yuuxoo ba maar day taali libération yéene kaay ne ma gannaaw bañ ko delloo fa mu defe woon ñaawteef ga dafa jooy ba maar day taali te Xaasim nag wane na ni lenn yitteelu ko dul xaalis ndax nag laataa ki ne am na kenoon ku mu bëggoon def ñaawteef ga faf kooku feebar jox ko caabi ja ak ñaari million mu sàcc telluwaat sàcc fa téeméeri junni l'observateur ne ma yaayu Xaasim saa si tembe mi ngi ci loxol yoon soxna sa nag ak coow li bari ci moom ay njabootam jël nañ ko bés yéene kaay daal di may xamal ne laaj bi mooy askan wi nag seen bëggub xaalis lim leen di yóbbee ay crime mi ngi bëgg bari jaare ko ci Fatoumata Matar Ndiaye ba ci Kiné Gaye barki Dembo Ndiaye xaali ñaa xam le ni askan wi si boppam ñooy teg seenu nawle lu ñu àttanul Benoîtine sociologue criminologue ci bés bi yéene kaay ne loo ci mënti dégg société bi ci boppam am nañu part de responsabilité ci faatu bakkan yi nga xam ne ñu ngi koy nemmeeku saa si tembe ci réew mi te mu bari lool ak lu mën a am nañuy doyloo yàlla te wóolu ko te ñu yendoog jàmm mbokk yi. jaajëf Mantoulaye ci bundooy jaajëfal leen bu baax ci teelu bii la jotaay xibaar kon Yacine fii la ñu ko àndal keppe. merci beaucoup Mame Mbaye Niang ñu ngi lay jaajëfal mais jaajëfal également ñi. katina fukki bakkan ak benn day ñoo daal di rot Sud Quotidien daal di may xamal ne fukki liir ak benn day ñoo daal di ñàkk seen bakkan ci lakk gu métti nga xam ne daal dinay am ci l'hôpital Mame Abdoul Aziz Sy Dabakh bu Tivaouane Tribune yéene kaay ne ma lu ñu deesul baale lu ñu deesul jéggale lu ñu deesul mën a fàtte waaye itam loo xam ne mi ngi ci xol tëccee dañ démb ba tey yéene kaayub des médias bi ne ma défaillance la de ci système sanitaire bu réewum Sénégal l'hôpital bi ci boppam moo gën a wopp malade yi nga xam ne moom lay faj yéene kaay bi ne ma kaay mi jox la ci ay firnde Tribune ay wax de ne ma ci juróom-ñaar ci extincteur maanaam yiy faj lakk ñaar dong moo ci doon fonctionné jamono jooju moom l'hôpital Mame Abdoul Aziz Sy Dabakh bu Tivaouane l'hôpital niveau 2 la te amul système boo xam ne dina daal di artu saa bu lakk amee ca l'hôpital ba moo ne day Tribune yéene kaay ne ma Serigne Babacar Sy Mansour day artu Tidiane daal dina woon artu ci lii nga xam ne mënoon naa dal ci l'hôpital Mame Abdoul Aziz Sy Dabakh bi ci atum 2020 la leen artu woon ci jafe-jafe yi nga xam ne mi ngi am ci l'hôpital bi waaye tam matériel yi nga xam ni daal dinañ ko yittewoo ci boobule l'hôpital te mu manqué fa lool te atum 2021 bii rek Tribune yéene kaay ne ma xamle woon nan ni daañu def l'hôpital bi niveau 3 France daal di xidéem ay digg la yoo xam ni ba tey benn birig taxawul ca boobule l'hôpital moo tax it njombe daal dina cay am fukki liir ak benn daal di cay faatu libération yéene kaay daal di may xamal ne fukki bakkan ak benn kay ñoo daal di faatu ñoom ñëpp nag nekkoon ci service néonatologie bu l'hôpital ba faatu ci anam woo xam ne metti na ba daal di jéggi dayoo Mamadou Mbaye mii di ab secouriste daal di xam le ni ci lëndëm gi làmbaatu naa ba daj benn loxol liir waaye ba ma ko xëccee loxo bi daf maa topp libération ne ma l'enquête bi dee daal di leen koy jébbal division des investigations criminelles mu daal di xam le ni nag installation yi nekk ci service yi moo des bés bi yéene kaay xamal ma ne loo ci mënti déggit Serigne Babacar Sy Mansour day artu woon na sàkku it ci aljuma ji ñu amal ñaan gu rëy ca Tiwaawan ngir lii nga xam ne xew na fi dootu fa xeweti réew mi quotidien daal di may xamal ne moom doomu al amin ci boppam nguuru Sénégal la joxoñ baaraam ak tuuma jàpp na ne lu njiit njaag mooy njaag ndax nag lu ñuy dégg lu ne ca l'hôpital ba duñ ko def te moo ne day yàgg nañoo artu te la nga xam ni moo yàgg am ca l'hôpital ba ci matériel yoo xam ne dañ koy sédd l'hôpital bi te baaxul fekk ci bâtiment yoo xam ne màgget na ba jéggi dayo yu jël l'hôpital ba nag di tappal ciment ak di raayal jëlee ko niveau 1 yóbbu niveau 2 ci waxtu woo xam ne l'hôpital bi centre de santé la war a tudd ndax amul matériel amul pajkat yu doy l'enquête quotidien ne ma dëgg-dëgg ni wax ko te faatu waaye daal bi le drame daal dinay jéggi dayoo nag l'observateur ne ma te l'enquête ba nag lam cay wane ci boppam dafa daal di jéggi dayoo rapport bu ministère de la santé it lam cay wane daal di jéggi dayoo le quotidien ne ma moo tax it procureur day la mu wax leer na nee na nag justice bi du ci am benn xaaj ak seen te du am lenn loo xam ne dina ko xool ci coow lii atte ko rek mu leer Walf quotidien ne ma coow li daal légèreté waaye itam négligence daal dina ci am ba liir yi daal di faatu ca l'hôpital Mame Abdoul Aziz Sy Dabakh bu Tivaouane yéeni kaay bi daal di may xamal ni procureur moom la mu wax leer na képp koo xam ni taqee nga ci doo ca mucc Dakar Times daal di may xamal ne barki Dembo Ndiaye da la ñeenti liir daal di faatu foofee nga xam ni moo di l'hôpital bu Linguère 2021 bii la yàggul ñuy jooy noppeeguñu fukk ak benn daal di faatooti ca Tivaouane Tribune ne ma coow li la muy bari bàyyiwu fi Abdoulaye Diouf Sarr niki démb day Macky Sall daal dinay tekki ndombal tànkam daal di fa teg nag Marie Khemesse Ngom Ndiaye laas yéen kaay ne ma ci saasi kay moom président Macky Sall dafa njëkk jël benn dogal moo di dàq Abdoulaye Diouf Sarr tegub soxna ci ministère de la santé
lan moo dal sunu réew mi laaj bi daal dinay samp tribune yéene kaay daal di may xamal ne ab soxna moo daal di tëbee ca benn immeuble SGBS daal di ñàkk bakkanam gannaaw ban ko rawalee l'hôpital laas na ma lu jot réew mi day jar na laaj tribune yéene kaay ne ma boobu jàngalekat yi nguur gi day seen coolu soriyantoon ak luy jeex ñoom jàngalekat yi ci boppam nee ñu nguur gi la mu dige woon ak ñoom matalewu ko ba tax na dañuy daal di wéyal grève yi laas yéene kaay ne ma moo ne nguur gi day ña ngay setal seen der moom Abdoulaye Daouda Diallo daal dinay weddi lépp loo xam ne jàngalekat yi daal dinañ koy technique tuuma daal di andi nag ay firnde Abdoulaye Daouda Diallo ne ba syndicat jàngalekat amee ci réew mi ak tey bi la yokkutum salaire kenn musu koo gis le quotidien ne yokkute googu ñuy wax day jàngalekat yi nee ñu gisuñu tenuñu l'enquête quotidien mel ni ku naan maan mbaadu gouvernement bi dafa joxe ci bii loxo nangoo ci weneen wi tribune ne ma en tout cas ñoom jàngalekat yi ci boppam fas nañu yéene soobuwaat ci grève yi nga xam ne ca la nekkoon ndongo yeeg seeni waajur nekk ci njàqare waaye jàngalekat yi nee ñu weñ loxol nguur gi moom mënta ñàkk faaw ñu daal di amal grève yi ko si dep Sud Quotidien daal di may xamal ne jàngalekat yi la àndal ndax nguur gi respecté wul la mu dige woon ak ñoom tribune yéene kaay ne ma axlan wa saxlan al muntaxa xalif général des mourides mi ngi ci ndakaaru tey ëllëg ak ginnaaw ëllëg yépp ñetti fan yoo xam ni al muntaxa ci ndakaaru lay nekk war a jiite nag jullik juma aljuma tey ca Masaalikul Jinaan waxtaan ak murit ci waaye tam dalal xel yi axlan wa saxlan al muntaxa yendu leen ak jàmm mbokk yi jëma ngoog axlan wa saxlan al muntaxa ñu koy dalal dara du leen jump nag ak Zik FM Sen TV sunu programme